alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala saahibil qadri wal miqdaar sayyidina muhammad sirul kawni wa nuuru wujudi wa ala alihi tahibbina tahirina tabiin. tey ñu ñëw yéen ci seen ponk bu am solo ci diine muy lixlaas muy sellal. al ixlaasu mën naa wax ne tasawuf wala génne. tasawuf nag mooy mbooloo mi nga xam ne dañuy jaamu yàlla te sellal seen jubluwaay ci moom. tasawuf googu boo demee ci alquran indi na ko ci suratul bayna, boo demee ci aaya 5 danga ko fekk yàlla di wax wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin hunnafaa wa yuqimu salata wa yutu zakat wa salika diinu qayima. yàlla nee na digaluñ leen lu dul ngeen jaamu yàlla te sellal ko, sellal jaamu ga moo tax muy muxlisina lahu diin, ngeen sellal jaamu ga. diine ji nga xam ne diine ju baax la. hunnafaa suñ ko waxee mooy diine ji nga xam ne mooy diineent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la yàlla wax ne waman yattaqis xayra islaam diinan falan yuqbal. mu ni ngeen sellal ko si lan, si génne asaka ak si julli. mu ni loolu mooy diine ju jub di sellal nag fa la tasawuf génne, ndaxte sellal benn cër rek moo koy def si jaamu yàlla bi mooy xol boobu si la yonent bi waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam am na benn lumb ci doomu aadama bu yàqoo jëmm ji yëpp yàqu, bu deferoo jëmm ji yëpp deferoo. ñu ne ko wan lumb la, mu ni mooy xol. inna fi jasadi mudqatun fa isaa salahat salahat jasadu kullu wa isaa fasadat fasada jasadu kullu alaa wa hiyal qalbu. xol moo mën a sellal nit ki ci jaamu yàlla. moo tax soo demee ci borom Laxdari mu naan la boo jullee ba pare te amoo benn xuson sa julli gi baaxul. xuson nag mooy toroxlu. seytaane bëgg na nga taxaw, mën ngaa jàkkaarloo yàlla di julli chaque jour te fekk sa julli gi baaxul. lu tax mooy xuson boobu moom la tere, moom la borom Laxdari wax ne seytaane dafa bëgg mërmëral seen xol ba maanaam du ngeen am bànneexu leeru julli. bànneexu leeru julli nag loolu mooy lan? mooy muxlisiina lahu diin, mooy sellal gi nga nar a sellal sa jubluwaay ci sa xol. loolu moo tax yenn ci borom xam-xam yi ne yéene ci xol lañ koy defee. yéene nag dafa yaatu. mën ngaa yéene wax julli, yéene na yaa ngi julli fekk sa yéene bi duggul. maanaam yéene sa jubluwaay bi ci xol lay amee, maanaam da ngay sellal sa jubluwaay bi ci sa xol. moo tax sufiyanke am solo, mu nekk luñ mën a dugal ci lislaam, ndaxte soo ko deful maanaam lu moo la seen loo diine boobu doo am tawfiixu diine. lu tax mooy xol bi xuduraat yi si nekk war a dëñ, ku ko war a dindi mooy nit moo ko mën a dindi ci yow. ndaxte diine jooju bu rëy nee ci yow mën ngaa bañ a julli. ndaxte alkibru moom rëy bu nekkee ci doomu aadama bi, ci xolu doomu aadama bi, nit ki dana rëyee sëpp su jëwam bi ngir julli, pour am julli. dana rëyee toroxlu jëm ci boromam bi. moo tax aaya ji digluñ leen lu dul ngeen jaamu yàlla te ngeen sellal ko. sellal boobu nag xol moo koy def. waaw mu ni li teqali ñi nga xam ne dañoo gëmoon yàlla ak ñi nga xam ne amoon nañ mooy téere te maanaam ahlul kitaab, mooy li nga xam ne moo jógee ci seen borom, leeral yi jógee ci seen borom. maanaam ñii mu leer naññ ci ñoom, ñii nag leeru naññ ci ñoom. kon moo tax alquran mooy xàtte waaye il faut que ñuy def ndànk. ndaxte aaya ji nekk ci Imraan yàlla di wax ne xam na ci aaya yoo xam ne mooy ndey téere bi, waaye am na ci aaya yoo xam ne dañ koo xariñee. waaw am na aaya yoo xam ne tamit waaw dafa lënt. mu ni aaya yi lënt nag mu ni am na si ñoo xam ne si aaya yi lënt yooyu lañuy jaar ngir lan,
ngir maanaam lëndëmbal ay xel ngir yokk ay fitna ci aaya yu lënt yooyu ci la teg di wax ne aaya yi lënt yooyu maanaam kenn xamut ko lu dul yàlla ak ñi nga xam ne ñoo géeju ci xam-xam waaw wa maa yahlamu ta'wiiluhu illallah wa raasixuuna fil ilmi mooy ñi nga xam ne dañoo yàlla rek koo xam ak ñi nga xam ne ay borom xam-xam la ak ñi nga xam ne seen xam-xam dafa xóot ñi seen xam-xam yi ci xóot nag mooy ñi nga xam ne ñu ngi sellal seen jubluwaay jëm ci yàlla ñooñu lu taxaw seen kanam rek danañ ko mën a leeral ba mu leer kon tasawuf day ñëw pour xoos xol bi di ko xoos ba leer ak basiira googu noonu nga xam nit ki moom la judduwaale leer ak basiira googu commencé tàq ci xolam boo gisee seexu tarbiya loolu mooy njëriñam seexu tarbiya day ñëw maanaam bay ñax mi nekk ci sa xol bi ñaxam fen ñaxam jëw ñaxam rëy ñaxam bañ nit ñaxam li nga xam ne mooy njaaro ñaxam xéem jëf lépp loo xam ne ni ñax la woo xam ne mu ngi sax ci sa xol bi ci ñax yooyu nga xam ne day yàq gàncax mu bàyyi ko ba mu set wecc après nag sa gàncaxu nuuraaniya sa wàllu daal di xam yoon wu mu xaw pour màgg gàncax googu noonu boo demee ci tool nga ji sa gàncax xam nga ne gàncax gi bu yàlla ji tawee moo ñax mi ñooy ànd jóg léegi nag yow yaay jël sa ngoos yi di gas di dagg ñax mi nga xam ne mooy gàllankoor gàncax gi ba mu dagg jeex tàkk gàncax gi kese des fa boobaa nag nga gis gàncax gi di màgg nga màgg bu gaaw loolu mooy sellal xol bi da ngay fexe nga dindi rëy ci xol bi dindi ci xéem jëf dindi ci fen dindi ci bañ nit dindi ci xeeb nit ndaxte bëri na ñu bëri seen yelwaan fu mu tuuroo mooy ci xeeb nit ak xeeb mayu yàlla ndaxte bëri na loo xam ne dañ koy tuddee mayu yàlla te doo ko fekk ci alquran doo ko fekk ci sunna benn mën ngaa fekk alquran yàlla di wax ne fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim ngëneel yàlla mooy xool ku ko neex mu jox ko mën na nekk ay may waaye duñ ko tudd ci alquran ngëneel la yàlla leen ko jox waaye su fekkee nit ki yàlla da koo may mu dem taxaw ci géej ga julli loolu may la loolu est-ce que alquran indi na ko waaw waaye indiwut ko comme façon boobu de waaye indi na ne may yàlla mooy xool ku ko neex mu jox ko mooy fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim kon loolu may la nekkul ne nit ki lu mu def rek dafa war a ñëw ci alquran déedéet waaye may la goo xam ne yàlla mën na koo def te yax ba doo ko fekk ci alquran Cheikh Tidiane bu waxee ni gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko tariqa Tidiane wax ko ne ko jël defal astaghfirullah téeméer salaatu faatiha téeméer dem ba ñeenti at mu jox ko laa ilaaha illallaah ñi ni yonent bi deewoon na sa ay année ba tey loolu may yàlla la yàlla moo koy jox ku ko neex fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim man ngaa wax ne ñëwul ci alquran waaye may la nit ki yàlla moo ko may loolu mu ngi noonu beneen bi mooy tey su ma jëlee bismillaahi rahmaani rahiim mu bind ko ci këyit wër ci mbedd di dox xam nañu yàlla may ñi mën koo liir ñu ne lii de bismillaahi rahmaani rahiim la xam nañu yàlla may mënuñ koo liir xam nañu yàlla may ñi mën koo liir mën koo firi xam nañu yàlla may tamit ñi mën koo liir mën koo firi te mën cee xóotal gis nga may yi boo doxee ci mbedd mi da nga gis ni xemewuñ may yi tamit noonu la demee te loolu yëpp yàlla maanaam moo koy def mooy soppandikoo noonu ay mbiram waaye bu dee da nga bëgg a taxaw ne waaw léegi maanaam lépp loo xam ne nii ñëwut ci alquran ak sunna ci melokaan biñ ko gisee nii mu ñëwee noonu ci alquran du dëgg du lu ñu war a topp juum nga kanaa xamoo ne loolu may ak yàlla la yàlla moo ko may nit ki xam na koo xam ne tey saafara si nga ko bindal moo koo jëfandikoo wér nga bindal ko wéru keneen mën na ko bindal ba pare mu jëfandikoo ko gis ko loolu may la ci nit kooku du tere na yow li nga bind wérul de waaye yow la yàlla nangulut la nga bind kon lii rek nga xamoon ne dañ leen ko indil seen mbokk bëgg bàyyi la borom jàpp ndal waa aaxiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin ku bëgg nag ay listixaar ak yooyu da nga jël numéro bi ndaxte loolu bàyyi nañ koo def ci internet bi da nga jël numéro bi jaar si WhatsApp bi incha allah dañ la ko defal